alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ba tey ñi ngi dellusiwaat di ànd ak yéen ci téere boobu ñuy wax xisnul muslim, te ñu toll woon ci ñaani tëdd nelaw. te ñu toll ci ñaan gi nga xam ne ki tëdd nelaw ba wëlbatiku guddi lan lay wax. mu ne ki nga xam ne dafay nelaw ba wëlbatiku guddi jàllar bi ko dafay wax ñaan gi: laa ilaha illa allah alwaxidu alqahar rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma alazizu alghaffar. ñu baamu ko: laa ilaha illa allah alwaxidu alqahar rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma alazizu alghaffar. loolu mooy laa ilaha illa allah, mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, ñàkk jaamu ga di lor, illa allahu, ku mooy borom bi tabaraka wa taala. alwaxidu, yàlla mi nga xam ne mooy kenn, amul ndey amul baay, jurul kenn, kenn juru ko, bokkul ak nguuram gi kenn, bokkul ak kenn askan, bokkul ak kenn deret. kon moom mooy kenn ki nga xam ne moom kenn rek la. alqahaar mooy ki nga xam ne moo not jaamam yi, mooy ki nga xamante ne ni mooy not mboole mbindeefam yi, di ci doxale ni nga xam ne moom la ko neexe. rabbu samawati wal ard, mooy ki nga xam ni moom asamaan ak suuf, wa ma baynahuma, ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf. moom asamaan moom suuf, waaye moom li nekk ci diggante bi, kon keneen moomu fi dara, ndax keneen defaru fi dara. al azizu, mooy ki nga xam ne moo not ci kàttanam. al ghafaaru, mooy ki nga xam ne mooy baale bàkkaar yi, moom mooy bàyyi mu jàll, mooy baale bàkkaar yi, mooy jéggale xaakoon gi. kon mi ngi ñuy wax ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu mooy yàlla, ndax mooy kenn, moo not, moom asamaan ak suuf, moom li nekk ci diggante bi, waaye mooy ki nga xam ne moo not ci kattan, waaye mooy ki nga xam ne mooy baale bàkkaar yi. kon ñu baamu ñaan gi. ki nga xam ne dafay nelaw ba wëlbatiku guddi dafay wax: laa ilaha illa allah alwaxidu alqahar rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma alazizu alghaffar. kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.